ku nag li ni mel foofu nag lañu nekk ci seen biir kër di sotti nag ay ndox yi tilim ci autorité bi ak tamit ay poubelle ak li ni mel boo gisee sax yaram bi di daw ñu ngi nag ci autoroute Malick Sy ci diggante Colobane ba Pompier ci passerelle bu nekk ci mur gendarmerie. Ce sont les femmes les restauratrices là qui lavent les bols là. fii lu nekk lañu fiy tuur ay ndox yu salte ak ay lekk yoo xam ni dafa des ñu ko fiy sànni ba ci ay poubelle ak lépp daal fii lañ koy sànni mu doon loo xam ni daal lu ñaaw la ci gis-gis war na ci nag jël ay matuwaay. Pendant l'hivernage, c'est plus pur mon cher. am na yeneen image yi nga xamante ne mun ñu ko wane muy li nga xamante ne da indi ay gàllankoor rawatina ci askan yi nga xamante ne léeg-léeg embouteillage yi moo leen sonal taximan bi ngeen gis nii moom nag paan na ci diwaan bi nooy bu baax sax amu ko. parce que man fii taxaw bi ma taxaw ni sax daf ma tracé dama jéem mënul dara mais kon dama taxaw fii damay bañ a avancer fële sama pneu yàqu mais arrêté wu ma quoi parce que xeet gi moom mën naa ñàkk daal ngeen wax gars yi ñu jëm ci dara daal moo gën a naaj quoi. lu ko dalee fu mbir bi tàmbalee ba fu mu jeexee daanaka dañoo nemmeeku ay bën-bën askan yi dañuy faral di bën mur bi ngir ñu mën a jàllale foofu ndox bu tilim bi jaarale ko ci autoroute bi. li ni mel code hygiène bi daanaka tere na ko am na ay daan yi nga xamante ne mun nañ ci bàyyeekoo. Ça fait plus de 20 ans man maa ngi jaar fii mais c'est déplorable vraiment service d'hygiène pourquoi ils font pas leur boulot et puis les femmes qui travaillent ici là pourquoi ils lancent ça je me demande pourquoi ah. un tour ay caca fii. du loolu kese ñu ne dañ fay nemmeeku tamit ay agression rawatina ci guddi jamono bi ci miir bi la agresseurs yi di wàcc ñi nga xamante ne dañuy faral di paan foofu ay problème kese lañu am jamono bi lu jar a ñaan mooy bañ a am paan fii.